مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل waaw xam naa loolu mën naa ne mooy sabab bi waaye bis bi moom loolu jiitu woon na ko bi loolu xewee nag ca Grand Dakar ci sunu naataango daje bi njëkk amal fii si jumaa ji ci aar daara fii sa caméraman bi taxaw nii taxaw na fi bokk ci organisateurs yi amalul benn kuréel xaaj ji ak seen mboolem kuréel buy yëngatu ngir alquranul karim boo demee yaa ngi fa fekk Oustaz Taha Niang moo tax mbiram bi mu amee ku ko yëg kenn waxu ko sa morom ñëpp a jugandoo ci yoon wa kay ngay wooyee sa morom naan ko foo toll bi ñu fa dajee nag métit lu liñ ko def moo tax ñun ñëpp ñu taf nii sunu bëdi tey pour ne je suis Taha ngir wane ne président Macky Sall tojul benn bëtu sëñ daara rek waaye bëtu sëñ daara yëpp la toj waxoon naa ko keroog cadeau bii la ñu jox ci 2021 bi la jox sëñ daara yi te nag cadeau bi accueillir nañ ko téye nañ ko exploité xale yi di leen utee xaalis ñu jógee Niger di jigee partout mais adressé bindul turam direct mais dana am na koo xam ne mi ngi ubbi internat jël xale yi di leen jëlee partout di leen utee xaalis parce que Seyda Mariama xam ne moom lay waxal bañ tontu ko ñu tontoo ko fële ca mosquée inachevé ci jamonoy Cheikhul Hadji Abdoul Aziz macha allah loolu mooy firndeel ne ndekete ministère bi ku fa mos a toog day xeex daara te loolu wan nañu ne bés bu nu paree ci daara yalwaan yi daaray internat yi lañ jëm ndax ministre bi ba muy bind article ci Seyda Mariama ay ndongom yalwaani wuñ boobu daara internat boobu la yor mu bind article pour diaboliser daaray internat am moo tax may wax tout le temps mbokk daara yi yor internat ne leen bis ba ngeen nelawee ba ñu rey daaray cosaanu yalwaan yi ba yeboo yéen moom ngeen dem tëri xam ne du ngeen doy gars yi galax ndiko du nekk histoire ñetti yëkk yi nekkoon ci àll bi ñetti nag yi yéen jàngkat ngeen loolu neex naa expliqué gaynde ba mu bëggee rey ñett yëkk ya ci àll ba dafa ñëw lëkkaloog ñaar yi bañ bàyyi ko kenn ki mu fàdd ko ñëwaat lëkkaloo kenn ki mu bàyyi koog moromam mu fàdd ko ba mu ñëwaatee ci morom nga dana ko wax ma fan laay tàmbalee ndax amatul benn force ñun nag ñun su ñetti daara yi mooy ñetti yëkk yooyu daara yalwaan daara bay dunde internat parce que bu ñu seetaanee ba daara yalwaan ñu éliminer ko daara bay dunde moom loi bi ko war a dindi tege na ndax xale yi kenn warul leen a liggéeyloo loolu loi bi voté nañ ko ba teg kon buñ paree ci kenn warul a yalwaan loo xale dañuy jàll ci kenn warul a liggéeyloo xale ndax loi bi tege na kon daara jooju luñ ko éliminer tege na ren nañ paak bi daas nañ ko ba noppi ren di bis bu rafet la ñuy xaar daaray internat yi moom it loi bi ñu leen war a éliminer nàmm nañ ko ba teg di xaar ndax dañaan xale yi dafa nombre kër gi condition yi nangam ak nangam dugal la ci cadre outil autorisation nangam te daaray internat yi ñun ñu bari xam nañu ne métit la ñuy dund boo xam ne nii mënuñ ko wax fenn mooy say ndong dañoo waroon dem yalwaani mujj gi yow mi yor internat bi yaay dem yalwaani ngir say ndong mën a toog ndax parents yu bari yu doon fay mën naa cee joxe exemple internat laa yor am na parents yu ma yoral 9 mois fay ñu ma te dàqu ma seen doom te bañuñ maa fay mais dañ ko mënut te amoon nañ droit état fayal leen seen doom jàng léegi nag li indi loolu yëpp mooy li nekk ci ginnaaw li ñu def sëñ Taha mooy gouvernement du Sénégal moo tële ci financé alquran ndax gëmu ko état laïque la moo tax naay wax tout le temps doomu daara yi ne bu ñuy xaar état pour sunu daara yëpp dana fay ndax état laïque la ñu yor maanaam le fait que ñu ngi financé ci alquran sax dañoo jalgati yoon ci laïque ni mu tëddee financement yoo xam ne nii jóge ko ci UNICEF te UNICEF koo xam ñu ngi ko sosee ci biir église UNICEF ak banque mondiale ak ONU ak plan international ak Oxfam ak bari nañu ñoo ñëpp ñoo dajaloo def seen benn document bi ñu tuddee bi ñuy wax ci wàllu éducation sexuelle defe naa la xaw ma lan directive nga xam ne ni fii ak 2030 lañ am programme mu xale yi lépp luy njaaloo ñu mën leen ko jàngal ak lépp luy ngóor jigéen ñu mën ko toléré même buñ ko doonul. xam naa fi ñuy programme boobu nag du ànd ak ñu bàyyi daara yi mu nekk ci jàmm. moo tax gouvernement du Sénégal ne fii ak 2 ans
loolu Sénégal yëpp dañ ko war a xam. Ñoxo Baye Diouf moo annoncé ne gouvernement bi yëkkati na 15 milliards jox ko Ndeye Saly Diop Dieng. ñu am programme mu 2 ans war a jëlee taalibe yi ci daara yi. noonu lay wàccee niveau bi pour sénégalais yi mën a dégg. war a jëlee taalibe yi ci daara yi di ko dooree ci daara yelwaan yi. léegi nag 2020 bi. janvier février mars. am nañ programme mu danañ jël lu mat juróom-benn junne ndong ak lu topp. pour delloo ji leen. te nee na bii yoon dañoo def coalition. ministre de la 6400. juróom-benn junne ak ñeenti téeméer. semaine bu nekk benn yoon lañ ci. ñaari yoon danañ wàcc ñaari yoon ci semaine bi. bu ñuy wàcc dañ cee lëkkaloog préfet yi ministre intérieur ministre de la santé ministre de la justice ministre communication ministre éducation. ak les partenaires sunuy partenaires. partenaires yi ba léegi xamuñu ñu mu. te ñoo ko Baye Diouf moo ko wax. ONG yi rek la. sunuy partenaires ak préfet département yi. ba tax na bu ñu def opération préfet moom mooy joxe ndigal boole leen ak police ñu dem di def seen opération. te police gis nga li xew ci daara Oustaz Taha. police yi dañoo civilu biñ ko agressé ba noppi gaañ ko dóor ko ba toj bët bi. di génnee monette di ko bëgg a monété ci la soog di xam ne ñii ay policier lañu. allahu akbar. te ñi ngi ànd ak gars yi ministère bi ci seen oto. léeg-léeg oto bi buy dem Dakar dem dikk yooyu la ñuy jël du am plaque. dañuy mel ne ay doxkatu guddi. ay sàcc rek. du am plaque. dañuy ñëw oo xale bi kaay jël sarax. xale bi ñëw di ko jël ñu jël ko kidnappé dugal ci biir car bi. yóbbu léegi nii fi ñu toog ci jotaay bi bala ma ñëw foofu noonu xëy na ci laay daanale. Ñoxo Baye Diouf nee na bii yoon. du ñu nangu la amoon 2020 di amaat. mooy lan mooy 2020 dañ doon jël ay xale di leen delloo taalibe seeni waajur jëlaat leen di leen delloo ca daara ya mais yoon wi jël nañ matuwaay ba bépp waajur wu ñu jëlee sa doom ca daara ja indi ko ci centre nga ñëw présenté wu wane ne yaa ko jur ñu delloo la ko boo jëlaatee xale bi yóbbuwaat ko ca daara ja buñ ko jàppaatee ca procureur nga jëm. te dèjà tàmbali na mooy li imam Babacar Sy la doon nettali léegi. àllarba ji weesu ja ca ginnaaw. tribunalu Pikine taxawal nañ waajur di ko àtte ngir dafa yóbbu doomam ca daara ja mu daw mu jël ko yóbbuwaat ko ca daara ja ñu ne ko duñ la ko jox fekk demoo ci procureur. am na ñoo xam ne jotaguñu dem sax benn yoon ñaari yoon seen première fois rek convoqué nañ seen waajur yi. seeni waajur. waaw dugg na si mara gis naa koo xam ne maa ngi ñëw bokk nekk fee. fukki ndongam leen jël ñi des sa daw rëcc ñeneen ñeen yóbbu leen ñu dëkk Tuubaa ba nee ba Mbàkke dañoo woo parents yi ni leen signé leen bis buñ ko gisaatee dañ leen di tëj. xam naa fi ñu daanelee oustaz xam naa sonn. waaw loolu moom doy na waar. xam naa fi ñu daanelee mooy ne xam naa ne bisu tey bi ak bisu Taha bi wane na ne ndeke borom daara yëpp benn lañ ñoom ñëpp nekk nañ kàddu te lii am na benn signal boo xam ne nii war na ko wax wan ki nga xam ne mooy président Macky Sall. waaw xam nga léeg-léeg da ngay yëkkati dara ñu ne non dañuy menacé naan dañuy ñaan waaye defe naa tey ku fi teew xam na ndax dañuy menacé wala menacé wuñu te maa ngi wax benn mbokk ma ne ko ku am lecture gis bi nu yeewoo nga gis jaww ji ni mu mel da nga tiit. dëgg la dimanche yi ku am lecture boo yeewoo gis jaww ji ni mu mel di nga tiit. te mel na ko keroog bi ñu agressé Oustaz Taha bañ def doge ba ca suba ga même jaww ji nii la def. tey ñu ngi woote waat ne dañuy ñaan jaww ji defaat nii. ba léegi jant baa ngi nii day dem ak a ñëw. am na lu muy wane. am na lu muy wane. yenent bi bu xiinaan. daawul ànd ak sagom fekk tawul. wallaay dëgg macha allah. ñi am lecture it bu ñu gisee lu mel nii. danañu tiit ba keroog ñu yàlla di leen firil lu tax jaww ji mu melal ko nii. dinaay wax ne nag xay du yem ci bopp borom. wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. macha allah. am na loo xam ne bu ñu seetaanee ba sëñ daara yi seen xol yi tàng. ñuy ñaan bu yàlla y duma mën na cee boole waale sax ab sëñ daara. waaw ndax bul fàtte ne yonent bi dafa wax ne ittaqu da'watal maslum bi. moytu leen ñaanu ku ñu tooñ. yustajaabu wala badain. waaw moom yàlla moom day nangu ñaanu ku ñu tooñ te du ndongo daara yëpp ay mazlum. te yàkkamtiwul. dañ leen a tooñ. yàlla nag liñ ko ñaan daf koy nangu donte xiin. xiin mën na nekk suba mën na nekk 1 mois mën na nekk 1 an mën na nekk 100 ans waaye yàlla dana ko nangu. mais pour wan la ne dañoo tooñ te dëkk di ñu tooñ suñ daara bi toog fii léegi sëñ Makhtar Samb ñu indil ko ay ndong ñu génn jëli seen sarax gouvernement bi jël ay taalibeem jàpp yóbbu ci centre mu ñëw ba gis ñett ndongo yi ñu ne ko doo ci jot wooyil seeni wayjur mu wooyi wayjuru ñaar ñi ñu ñëw ñu signaloo leen ñu jox leen xale yi
keneen ka fa des ñu ne ko demal nga wooyi woy juram mu wooyi woy juram Saalum ñëw ñu ne ko gisuñu xale bi waaw allahu akbar Adama Gueye xale bi ay 9 ans 10 ans lay toll dossier bi maa ngi ko yor nañ ko topp incha allah ñu centre gindi ga xale ba nekkoon gisuñu ko ñu ne ko demal centre yaakaar xaw ma wala seen tur yu bon yooyu rek centre gindi tey réeral ay xale centre yaakaar day tas yaakaar mu dem centre yaakaar Géejawaay ñu ne ko gisuñ ko jël téléphone bi woote fu nañu woote ko waajur bi def na fi ñaari fan ba léegi dafa delluwaat Saalum te gisul doomam gisu ko mënuñoo génnee xale bi wax fan la nekk lii sénégalais yi toog naan non xam nga ñi exploité xale yeeg nangam ak nangam yooyu il faut que sénégalais yi nañ ci yeewu loolu nag xam naa ne taalibe yi war nañ ci jël ay matuwaay de ndax du benn xale boobu lañ ko def du jeex yow xam nga ci lu bëree bëri waaw xam naa ci lu bari te xale yi lu leen di réeral lenn dong la mooy centre yi ay lekkatu xaalis la ay trian lañ sax lay wax pour mu gën a leer ndax xale bu nekk ñi ngi fayee ko ci yenn centre yi 1500 pour téye xale taalibe bi lekk ga baaxul fan yi jot naa ay audio centre sauvegarde bu Pikine am benn yaayu daara bu ne dafa gis kenn ku fa dawee ci xale yi doon ñëw di ut si lekk mu ne ko xanaa nekkoo ci saa mu ne li ñuy jox doyul yaayu daara bi moo mujj jëndal taalibe ba lu mu lekk pour mu dellu ca centre ba centre sauvegarde bu Pikine maa ngi yor éléments yi sama téléphone bi léegi 1500 nga fayee ko ci xale te mënoo ko jox mu lekk internat bi boo jëloon xale bi 800 ñu jox ko añ reer ndékki daara ji boo ko joxoon 800 mu téye xale bi muy añ di reer di ndékki yow ñu fay la 1500 mënoo téye xale bi yemoo ca mel nga da nga koy delloo ji luye ay car ba léegi nee naa audit dañ ko soxla ci ministère bi Ndeye Saly Diop jiite ndax 300 millions mi leeragu ko fan la dugg 2020 300 millions lañ ko jox 2015 ñu jox ko 15 milliards wala 2021 kon 2021 ñu jox ko 15 milliards pour tas daara yi léegi ñuy luye ay oto au lieu que ñu respecté xale yi ñuy delloo xam ne ay nit lañu mais man maa nga dëkk Ndramé Escale sama doom jógee fa ñëw Ndakaaru ñu koy delloo bu ñu demee ba boowee ñu sànni fa xale yi duñu yegg seen dëkk ñu wëññeekuwaat ak seen oto ñëw def décharge ne xale yi delloo nañu leen seen wajur léegi gouvernement bi toog di ko seetaan ñu teg ne lii duñ ci am problème wallahi seen bis a ngi ñëw te doomu jàmbur yi ñu réeral dinañ leen génnee loolu moom na leer centre yi na leer gouvernement du Sénégal loolu taxoon tey ñu dajaloo fii ni dëkk yàlla sunu loxo ñaan ko mu moñoxe rajaxe képp ko loxom laale ci luy jéem a fay daara yàlla na yàlla rajaxe ñoom ñëpp yàlla na yàlla moñoxe leen ñoom ñëpp yàlla teg leen luy tax dootuñu talati te incha allah danañ dem bàyyi fi daara ji bàyyi fi yalwaan bàyyi fi ndongo yi ñu leen ëppoon yi moyen ëppoon leen doole jéemoon nañu dee bàyyi leen fi ñoom it incha allah seen añu dëj taalibe yi dinañ ñëw lekk ci salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ختم القرآن